xawma tax dama wara re xawma tax dama wara joy man d'abord dama nan alhamdulillah rabbil alamin bima amé ay parents yu djub ñoo xamanteni dañoo liggéey ñak ñew diñu dundal am seen dignité fuñuy wax ñepp di len deglu di len nawlo duñu dem fenn ci bédd yi bay seug mais contrairement xalatal tay doomi ahmed khalifa niassi ñom ñepp sénégal yépp xamnañ né seen baye markatu tat la kenn nawlo ko fi sénégal di dafa ñaaw billahi wallahi ta'ala gis ngeen lobby biñi bi ngeen di dégg sénégal moy pa yi ngeen di gis ni 3e âge ñom ño tax tay ay jeune yu frais yu am 18 ans japp 20 ans di jël geej di jël désert bi barki alcorane karim fièvre dem hôpital wara faju do faju ndax système bi moy pa yi imam yeex da manam borom ñi représenter fofu daara yi ñi fa représenter jeunesse bi ñi fa représenter ak ku mu meuna doon fofu non représentant yi fa nek yeb ay dul kat lañ amul ken ku len nawlo fi sénégal té ñun jeunesse bi yoni wuñu le dul rek ngeen fa nekki manam la fa dajé yeb moy composante safara manam safara liko composer ño dajé fofu moy manam fen kat war kat satch kat lek kat lo xamantene lek lu lewul ñom ño dajé fofu nonu barki alcorane karim manam ay element iblis rek ño dajé palé ba gis ngeen nak Macky Sall iblis da ko nek di jey da bo len sello parce que firawna parce que ñi fa daan nek ñepp daan toroxal julit yi buñ daan jema dugg ci manam buñ daan dugg ci pax bu len yalla namé mbugal manam biñuy dugg ci pax da ngay gis iblis day taxaw di len encourager Macky Sall nak ci yoon bobu la nek motax iblis taxaw nan kan waxal ya mom sénégalais ya len yilif lo wax lo bëgg moy am diko gëna duggal ci pax té billahi wallahi ta'ala motax gis nga arrogance bi day gën ci mom naturellement bu koy def sa du ko tay mais billahi li nga xamné sénégal doon woko sa nday doon woko sa bay té yag yag li nga xamné momo rew billahi wallahi ta'ala bay yi ngeen gis ni ñoy système bi ño tardel sénégal ño toroxal sénégalais yi tay xolal gatché gi la dal monté dé sa mam fu mu daan dem ñi lañ koy dal ba ci nigeria may xolal tay seutum bi motax ñu naan nit dina di ndaysan nit dina juddo ci gilem ndam nampé ci mbam li rek moy preuve bi wallahi lanzi yow den duro wax Sidi Lamine Niass ko xamantene sénégalais yépp koy nawlo di dafa ñaaw di ndax alalu aduna jarnako ndax alalu aduna jarna li di dafa ñaaw li lay wone Macky Sall nak baado la mo gëna nek